waaye ku sopp Seydi El Hadji Malick dafa xëy na màggal ko. jërëjëf waay. bu ne Seydi El Hadji Malick bu ne Serigne Aliou mu ne koy bindal ci Seydi El Hadji Malick mi nga xam li biddiw étoile polaire di gindee moo ci biir géej ba teeri tafis. incha allah noonu lay gindee jullit ñi dañ dem aljana waay. ni weeru Badar di leerale guddi gi doon la leerale diine. moo tax Serigne Habib Sarr daan na wax xam-xamu Seydi El Hadji Malick gàññe ak naññe. nee leeral nañ waaye nee na gañ bi ne Serigne Aliou ni kuy bindal ci Seydi El Hadji Malick mi nga xam ni bu jéggee ñaari tànk benn bi mooy alquran bi ci des mooy sunna si yéen bi ne Serigne Aliou Gueye kuy bindal ci Seydi El Hadji Malick mii nga xam ni bu jéggee ñaari tànk benn bi mooy alquran bi ci des mooy sunna si ñu ne Serigne Aliou Gueye mu ne kuy bindal ci Seydi El Hadji Malick mii nga xam ni moo doon yonent bi doon Cheikh Ahmed Tidiane Serif bi ba jël salaatul fatiha bi wisaare ko ci réew mi ba lugg na jawwi Sénégal sukuraat la jëlatu fi kenn dangay nelaw ba den jot ñu ne Serigne Aliou Gueye mu ne Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine mu ne Seydi El Hadji Malick daawoo juróom-ñett ci taalibeem yu mag yi ne mu rendi leen gàtt toggal leen ba ñu lekk ba noonu mu ne leen bëkki biit Seydina Cheikh jàpp na ci sama loxo bi ba ci kanamu Seydina Muhammad ni ko Malick lii laa la doon wax Seydi El Hadji Malick nee na yonent bi summi mbubbam di ko jëlal sa ginnaaw bomb ci sama ginnaaw ni ko yaa ko mas a am ci wàllu yooyu te boo génnee na nga ko waxtaane Maodo nee na ma bañ ko wax ci mbooloo nit di ko wet di dem safara ci sama sabab waaye yéen juróom-ñett yi maa leen jàngal te lu ma leen wax ngeen gëm ko sartu yonent bi dugg na ñu ne Seydi El Hadji Malick ñu ne Serigne Aliou Gueye mu ne talaata la Seydi El Hadji Malick dem barzak nee nis tut Tiwaawoon fees del magasin yi tëj seeni bunt nee ñay jaaye ngay jaaye ñay jàng alquran ngay jàng alquran Tiwaawoon gëndaloo nee ma jekk ba si yàgg ba seen ñetti nit nee na ñi nga yoree àndaa nee ñu bii ñu def ca ndoxum kese bii ñu def ca ndoxum déeg bii ñu bàyyi ko noonu nee may xuloog ñoom naan leen fu ngeen jëm ñu ne ma xanaa dañuy sang Seydi El Hadji Malick nee ma ni leen yéen ay dof yi kii nga gën a xam ni moo gën a fees géej ngeen di ko tuur ñaq-ñaq yi bu ko ñaq dee sànni nga xam ni matière a tax ñu ne Serigne Aliou Gueye nee nis tuut ñu sang Seydi El Hadji Malick nee Serigne Babacar Sy jiitu ànd ak Cheikh El Hadji Mansour ak Dabakh Malick nee ñu teg Maodo ca buntu jàkka ja nee Serigne Babacar Sy ne Ahmadou Mamour Khoudia Sy Ahmadou la jur te moom Ousmane bi jur Maodo bi ñoo bokk ndey ak baay kon kay jullee Seydi El Hadji Malick nee ñu jullee Maodo yëkkati ñëw fi ko war a denc nee na ñu gas pax mu xóot ñu jël jëbi bi sa jootee mu sës ci koos ni ko dalam suul jéggi ko dem nee ma yuuxu ni bàmmeelu Seex El Hadji Mansour lan ngay wax wàngeewul tey fa waajaban min ahsani durri qusutahu dariqa abil Mansour miriyaaz mukminin tuaybuhu anna
وفينا تفجه تشيبك كجول ترى صدفت فيه يتيم زبر جديد سليمان أمر إفلدي كبابيل سري حاج مالك موسوي بنجدة خليلي يديني سني لمحمد باي كان كو نيك ماغي ñaan ko dédé ka jox ko loxo diko bal ma ak bal na la ak ci barke Seydil Hadji ala ya Rasulallah ya afdal al-wara wa hananu fi dayhi فهنا في ديه سديد تراكم فهنا في ديه ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي للمكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البديع خيرا إلهي فجل لنا على غربتي وأهل اتباع سنتي في تراكمي نعد عليها بنواجز مثل ما بقال في عيسى نكرتها ويا ندي ويا kunek sañ ko waaw ak rek dara man yaa ñu doy doo seen moroom yaa ñu doy Seydi Aboubacar ak rek dara man yaa ñu doy doo seen moroom bay doktooru baatin bi yaay wéral xol yee ya dee bay doktooru baatin bi Seexu Xalifa docteur Suleymaan Mbay wéral xol yee Mbay docteur Bachir Mbay wéral xol yee feeku fa dem ba ñëw dootoo fa gëj doo seen moroom ku fa dem ba ñëw dootoo fa gëj doo seen Seexu Xalifa yi xutul wara xawsul ulaad Seexu Xalifa yi xutul wara xawsul ulaad Abdalay doo seen moroom Nabi nee na Cheikh Tidiane Chérif doo seen moroom Cheikh nee na Maodo yaa ma doy doo seen moroom Maodo nee na Khalifa yaa ma doy doo seen suñu maam Maodo nee na Khalifa yaa ma doy doo seen suñu maam Maodo nee na Khalifa yaa ma doy doo seen kon nag jëfandu leen ci may jafandu raw ci may jëfandu leen ci may jafandu raw ci nag jëfandu leen ci may jafandu raw ci may way góor ak jigéen mag ak ku ndaw ku ci sopp Ababacar jógal taxaw ñu màggal xutbul wara xutbul wara ñu maanu way góor ak jigéen mag ak ku ndaw ku ci sopp Ababacar jógal taxaw ñu màggal xutbul wara xutbul wara ñu maanu suñu daayira yi mooy mandarga quartier ku taal be fee nu bankira bele leewsira xalifa moroom Yàlla nee na Mamadu Abdalay doo seen moroom Nabi nee na
seen morom Cheikh nee na Maodo yaa ma doy doo seen morom Maodo nee na Khalifa yaa ma doy doo seen morom Khalifa nee na Abdou yaa ma doy doo seen morom Abdou nee na Mansour yaa ma doy doo seen morom Mansour nee na Cheikh Tidiane yaa ma doy doo seen morom Cheikh da nee na Alamin yaa ma doy doo seen morom Alamin nee na Pape Malick yaa ma doy doo seen morom jëfandu leen ci may jëfandu raw ci may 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 at mu nekk way jëfandu raw ci may ñi ñëw tant fii jëfandu raw ci may ngir màggal yéen jëfandu raw ci may lan sëñ Baba kay jëfandu raw ci may lan sëñ Baba kay jëfandu raw ci may waa ngeewul di teew jëfandu raw ci may oustaz mi di teew jëfandu raw ci may sama soppe jëfandu raw ci may fonk naa la lool jëfandu raw ci may ñaanal naa la lool jëfandu raw ci may yàlla yàlla aar jëfandu raw ci may yàlla yàlla aar jëfandu raw ci may Pape Malick di teew jëfandu raw ci may bay na ñay di teew jëfandu raw ci may jigéen ñi di teew jëfandu raw ci may góor ñëpp di teew jëfandu raw ci may jëfandu leen ci may jëfandu raw ci may jëfandu leen ci may jëfandu raw ci may jëfandu leen ci may jëfandu raw ci may wadu bu baay yene Seydi Aboubacar Sy Bakar Karam Madani Hussein
سيد الحاج مالك آدم نون ثم طفل ثم موسى لإبراهيم سيد الحاج مالك وصلي يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمد المختار في القيام يكون لآدم نور ثم فليوق ثم موسى لإبراهيم على نبي وعليه أجمعين سلام بلا دائما آم بسبب يكون لآدم نور ثم دخل فليوق ثم موسى لإبراهيم وقالنا على نبي وعليه أجمعين سلام بنا دائما آم بسبب تكون يونين تال لإدريس عيسى حاسيا عددان وللحبيب كدن ألف فلا قولنا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما آم بسبب يونين تال لإدريس عيسى حاسيا عددان وللحبيب كدن ألف فلا قولنا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما آم بسببه ضال لإدريس عيسى هذا عددا وللحبيب كدن ألفا فلا قولنا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما آم بسببه ما زال يأتي له جبريل حتى يجيب ناسبين بآيات من قولنا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما آم بسببه من بعده نازل يا أنفير فورا برفعها قل فساد والقوى قولنا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما آم بسببه سفر القرآن قولنا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما آم بسببه رؤيا الكتاب كذا الإلقاء من ملك مراتب الوحي لا تتولى قولنا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما آم بسببه وكل وادي رسول الله ولا الرحمن لا تسألنا خزمي قولنا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما آم بسببه وقد حر الوحي قد الفاد تركون بها وكان رضا في غاية قولنا على نبي
يعلو الجبال مريد الرمي يسفتي